xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ànd ak ñoom ci chaîne bi di Buzz 221 HD sûreté urbaine à la recherche de Cheikh Oumar Diagne ak ki nga xam ni moo di Maître Moussa Diop. enquêteurs yu sûreté urbaine commissariat central de Dakar ñoom ñii day jamono ji ñi ngi wër ngir retrouver Cheikh Oumar Diagne ngir na daal koy notifier ab convocation boo xam ne war na ko wuy ji tey ji ci àjjuma ji buñ sukkandikoo ci Seneweb ci descente bi nga xam ne nag police daan na koy def ci këram ñoom ñi daan na it fa tax kon ba fekk ñu ko këram waaye nag ci loolu yi téléphone am jamono ji kenn mënu ko jot ñoom nag li ñu leen di wëree mooy seen ay dernière sortie yoo xam ni daan nañ koy def ci loolu yi moom Cheikh Oumar Diagne nag ginnaaw coow la ñuy wax naan dafa dawam dawul daan nay weddi lépp loo xam ne wax nañ ko ci mbirum ndaw mi ak convocation bi ñuy wax naa indil nañ ko ci information yi nga xam ne kon mi ngi am ñuy wax ne moom Cheikh Oumar Diagne dafa daw daan nay weddi nag daal génnul këram benn yoon ngir daw police bi ko FD Média contacté waaye tamit daan nay xam ne ni jotul benn convocation officielle bu jóge ci police mu ni depuis ci suba maa ngi sama kër police adressé wu ma benn convocation mu ni man maa ngi génn bi 17h40 jotee pour dem def li nga xam ne moo di wasifa ginnaaw ba ma daal ñibbisiwaat ci kër gi ngir def li nga xam ne moo di ndogu te ci kër gi la ko defee moom mii nag daal mi ngi xam ne ni 17h31 ci la ab lieutenant police daal koy bind ngir informer ko ci li nga xam ne moo di présence am était souhaité à la sûreté urbaine maanaam kon soxla nañ ko ci sûreté urbaine ci benn affaire boo xam daf ko concerné mun nag daal li ma ko tontu mooy jamono ji je n'étais pas disponible il m'a alors demandé si je pouvais venir demain à 10h je lui ai dit j'avais des obligations et que je préférais éventuellement le faire le soir jusqu'au présent j'attends toujours son retour à confier Cheikh Oumar Diagne à FD Média neen nag daal bi nga ko waxee loolu ni ko ndax mën naa ñëw suba 10h mu ni ko dafa jàpp li ko gënal mooy mu ñëw ci ngoon gi loolu yi la Cheikh Oumar Diagne daal di xamle waaye neen depuis boobu ak léegi nag amul benn retour ci loolu yi ba tey sax Abdourahim Kébé nag moom daan nay annoncé ab plainte contre Maître Moussa Diop colonel Abdourahim Kébé membre du parti du pouvoir daan nay annoncé ajuma intention bu mu am ngir porter plainte contre l'avocat et l'homme politique Moussa Diop ginnaaw ay déclaration yoo xam daf koy accusé était condamné ci ay années yu weesu ngir nag daal lu jëm ci mbirum acte contre nature bu ñu sukkandikoo ci ay propos am sa publication bu mu amal ci page Facebook am nag daal moom responsable bu passé bi daan nay affirmé que ni avocat bi daan nay déclaré publiquement nag daal nañ ko condamné woon 15 mois de prison ferme en 1999 par le tribunal de Dakar muy ay propos yoo xam nag daal daan na koy rejeté catégoriquement mun nag dinaa porter plainte tey jii contre Maître Moussa Diop pour injure publique diffamation ak diffusion de fausses nouvelles loolu la colonel Abdourahim Kébé daal di bind daal di jàpp nag daal accusation yooyu atteinte la à son honneur et sa réputation mu nekk ab annonce boo xam nag daan na koy def ci ab contexte boo xam ne contexte bu tendu la jamono jii ndax Maître Moussa Diop ci information yi ñu jot di def ci seen web ñi ngi xam ne jamono jii daan nañ koy convoqué beneen plainte bi kon daal di ñëwaat daal di dal ci kawam ba tey ci mbir moomee sax l'influenceur bi di Abdou Wahab Dieye moom day ñu daal koy xam ci position yu muy jël ci wàllum diine yu am solo lool ak moral daan nañ nag révélé ni am na benn góor jigéen bu ko mës a rapproché ci Instagram bu ñu sukkandikoo ci moom nag daal daan nay wax ni benn waay moo doon wax ak moom di ko wan daal ab jullit la yooyu di wër ay connaissances religieuses ginnaaw nag daal mu daal koy avoué ay intentions amoureuses yoo xam ne daf ko am ci moom ba sax daal di koy dig ak dund goo xam ni dund gu confortable lay doon ci wàllu matériel la yu ni mel situation bi daa koy sokke lool moom mi nag daal nee na sax dafa mujjee sokke kooku ni da koy yóbbu ci yoon waaye tamit daal di dakkal li nga xam ne moo di seen ay waxtaan ci jamono boobee mu nekk kon mbir mu doy waar lool boo xam ne moom Abdou Wahab Dieye ci boppam mu nekk loo xam ne kon moom moo ko daal di xamle mbirum sa Pape Cheikh Diallo 38e suspect bi daan nañ koy jàpp ca Thiès ginnaaw bi nga xamee ni kon délégation judiciaire bi nga xam ne le juge d'instruction du premier cabinet près le tribunal grande instance Pikine Guédiawaye brigade daan na koy def ci ndigalu brigade daan na ko jox ndigal brigade de recherche de la compagnie de Kër Massar ñoom ñi nag daal ñuy traqué ñi nga xam ne ñoo bokk ci réseau présumé bi ñuy wax mbirum borom ñaari tur yi ak ci loolu yi nag daal daan nañuy xam ne ni brigade de recherche de Thiès daan nañu teg loxo beneen suspect boo xam ne mi ngi am jeudi ci capitale di Rail mi ngi tuye tur M Mbaye am 30 ans bu ñu sukkandikoo ci information yi seno daal di am moom mi am na soxna
daal di am benn doom kon daal di dëkk nag ci quartier bu nekk ca Thiès mu daal di dawoon kon ginnaaw l'éclatement de l'affaire impliquant Pape Cheikh Diallo et ses acolytes. Il a finalement été piégé puis arrêté ce jour même par les gendarmeries de la brigade de recherche de Thiès moom mi mooy 38e suspect bi nga xam ni kon interpellé nañ ko ci affaire bi nga xam ni moom moo ñeel Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal ginnaaw ba nag daan nañ koy jël indi ko fi nga xam ni moo di Ndakaaru Ndiaye Dial Diop ci brigade de recherche bu Kër Massar premier élément yi nga xam nag daal doon nañ koy amal daal nañu premier élément ñi ko génn ko ci enquête bi daan nañu xam ni partenaire am ci boppam sax dafa am feebar bi ñu wax VIH sida coalition Diomaye président Aminata Touré daan nay annoncé nag daal chef d'état bi ci boppam nag daal du Diomaye dina ñëw ci assemblée générale bi ñu amal le 7 mars coalition bi nga xam ni madame Aminata Touré ci boppam nag daal moom moo ko jiite war naa am moment nag boo xam ni bu am solo lay doon ci week-end bi ci am message boo xam ne daf koo adressé aux membres de sa formation l'ancien premier ministre daan nay annoncé présence exceptionnelle bu chef de l'État bii di Bassirou Diomaye Faye ak clôture de leur assemblée générale événement bi nag daal dina am samedi 7 mars 2026 ca hôtel King Fahd Palace docteur Aminata Touré nag daal daan nay jeexale am message am daal di souhaiter bon succès aux travaux qui réuniront les délégués et sympathisants de son mouvement loolu kon laa di def dañaan ngeen abonné ci chaîne bi activer cloche notification bi te aimé vidéo bi ngir dara bañ leen raw jërë ngeen jëf